jàngatu bés bi. te nag dañuy wax ci benn mbir boo xamante ni njeexitalu benn post la bu ñu defoon suñu page Facebook ñeel résultat élection présidentielle bu États-Unis candidat démocrate bi di Joe Biden jël raw gàddu gi ci kanamu président sortant bi di Donald Trump. ci boobee post ñuy xamle ni njuumte bi gën a rëy mooy yaakaar ni yeneen i njiital réew ñooy saafara ñun africains yi suñu jafe-jafe ñoom dañ leen a fal ci seen réew ngir ñu taxaw seen askan moo xam Donald Trump moo xam Joe Biden wala sax ki leen précédé di Barack Obama. bañ na ko sax ba moom Obama biñ ko fale woon ñun africains yi ñu doon jubilé jàpp ni suñuy jafe-jafe jeex na fàtte ni moom Barack Obama faluñu ko woon ngir mu régler problème africain yi dañ ko faloon ngir mu défendre intérêt États-Unis fépp ci àdduna bi. donc ci boobee poste ñuy leeral ni président américain moo xam ku mënti doon dañuy topp pexey kuréel yi nga xamante ni ñoo leen dooleel ba teg leen ci ndombal tànk yi gën a kawe. li gars yi war a xam mooy États-Unis dañu am ay institutions yu forte yoo xamante nii boo fa nekkee président seeni programme ngay topp wala ñu sàkkal la pexe bokkut ak ñun suñu réew yi nga xamante nii ay buur la ñuy fal ñoo xam ni dañuy teg loxo assemblée nationale teg loxo justice teg loxo armée bi. ñuy leeral foofu ne jafe-jafe Afrique kenn du ko saafara ku dul doomi réew yi du musa doon keneen ndax ñu bari ñi ngi doon jubilé gannaaw bi Joe Biden faloo comme ni ñu doon jubilé bi Barack Obama faloo woon ndax nit ku ñuul la. fàtte ni ñii faluñu leen pour ñu régler suñu problème dañ leen fal ngir États-Unis wéy di nekk les gendarmes du monde comme ni ñu koy waxee dañ leen fal ngir États-Unis wéy di imposer adduna bi yépp seeni programme ak li ñu gëm comme ni ko Trump doon defee. vidéo bi nag li ko tax a jóg newul pour jël position naan Donald Trump moo gën wala Joe Biden donte dinañ joxe benn explication bu ndaw ci lan moo nar a soppeeku diggante suñuy réew ak ñoom rawatina ñi nga xam ne bëgg nañ moodu ji wala ñu fa nekk di fa daan seen doole daan ci ñëw. mais li ñu ci jublu mooy leeral africains yi jàpp ni ba tey ni lii saafara seeni jafe-jafe ci loxoy bitim réew la jógee leeral sénégalais yi ñu mën a comprendre mën a ràññee seen noon bi leen di wan ni bëgguma leen sama yoon newul ci yéen vous êtes des pays de merde nañ ñu baal comme ni ko Trump doon waxee ñu mën a ràññee suñu noon yooyu noonu ak suñu noon bi nga xamante nii daf ñuy siiñ di ñu wan ni bëgg naa leen alors que comme ni ko Wolof Njaay di waxee ba ñu weex na waaye dereetu ko lal. loolu moo sabab jàngoro tey bi ndax dañoo seetlu ne ba tey effet dépendance bi dafa des ba tey suñuy xel ak suñuy xalaat ba ñu yaakaar ni Afrique du mës a développé wu tant que États-Unis dugalu ci loxoom Afrique du mës a jëm kanam tant que France dimbaliwuñu ñu daal di fàtte comme ni ko benn citation di waxee les pays n'ont pas d'amis mais des intérêts réew yi amuñu ay xarit ku ne fa nga mën a rootee ngir suqali sa dëkk foofu ngay dem waxuñ ni nag Afrique warul lëkkaloo ak yeneen réew déedéet. jamono fi mu toll amul benn réew buy tëju daal di toog sa ruq ne di nga développé wu yow kese déedéet loolu mënul nekk bu ñu nee doomi réew mooy defar réew tekkiwul dañuy beru di def lu ñuy def duñu coopérer ak yeneen réew ala kulli xaal dañuy ubbeeku dañuy collaborer mais suñuy lëkkaloo ak yeneen réew ci lan lay tegu est-ce que ni président américain yi wala président français bi di préserver seen intérêt bu ñuy coopérer ak ñun suñu réew yi est-ce que ñun suñuy président noonu la ñuy protéger ñun suñuy intérêt yaakaar naa ni tey loolu mooy la vraie question. tey effectivement falu Joe Biden mën na am impact ci suñu dund mais ci ban anam kan moo ciy gagné Afrique wala États-Unis loolu mooy laaj bi nga xamante ni ñun ñëpp war nañ ko samp. comme niñ ko waxee tantôt duñu dugg ci détails yu élection États-Unis yi parce que sénégalais lambda bi wax dëgg fa yàlla li ko gën a ñor mooy gis boppam ci réewam ak relation yi nga xamante ni dëkkam mi ngi koy lëkkaloo ak yeneen réew. tey bu ñu jëlee kaaw Donald Trump ñëpp xam nañ position yu radicale yi nga xamante ni jëloon na ko rawatina ci wàllu politique étrangère mën nañ ci lim conflit israélo-palestinien bi nga xamante ni moom Trump dafa dooleel yahud yi nga xamante ni dañoo dëkk di tooñ waa Palestine depuis des dizaines d'années. bu ñu jëlee itam kaawu Iran ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku rayu général Soleimani loolu defoon nañ ci sax benn taxaw seetlu bu yaatu ci wàllu politique migratoire aussi Trump jëloon na ci ay décisions yoo xamante ni arrangé wul woon réew yu bari. ab liste noire am la créé woon ne dëkk yu baree bari dootuñu dugg États-Unis wala bu ñu fay dugg itam du doon lu yomb surtout nag mu ciblé dëkk yi nga xamante ni c'est des pays musulmans. buñ doon lim ñaawteef yi mu def moom Trump yaakaar naa ni fii la ñuy fanaan ñu bari sax foogoon nañ ni troisième guerre mondiale dina am ci nguuru Trump ndax comme ni ñu koy waxee rek ab gaynde bu déggul cat la mais newul woon benn dof comme ñu bari niñ ko foogee kuy wér Trump moo la gën a wér doful jinne tongalu ko juste que da doon incarner li ñuy wooyee benn esprit américain au vrai sens du terme. maanaam li américain bu weex bi gëm jàpp ni moo supérieur bépp race moo gën nit ku ñuul ki daal di fuuy yéeg sa bopp jàpp ni lépp lu baax ci réewu Amérique borom der bu weex bi moo ko yeyoo Trump loolu la doon incarné te loolu américain yu baree bari dañ ci gisoon seen bopp donc Trump malgré arrogance am malgré ñaawteef yi mu defoon yépp
amoon na ay millions américains yoo xamante nii dañoo gis seen bopp ci politique bi nga xamante nii mi ko doon amal. léegi nag ñun dafa am benn mbir boo xamante nii dañ ko jàpp ci Trump mooy dafa di ab noon boo xamante nii daf ñu teel a woon boppam te suñuy aada ñun Afrique dañ naan noon bi gën ci noon yi mooy ki nga xamante nii wan na la ne bëgguma la kooku di nga ko mën di moytu di nga xam looy jëflante ak moom. kon Trump mën nañ ko wax lu ne mais néew fi woon di ñu nax naan ñu Afrique suñuy xarit ngeen bëgg nañ leen dinañ leen dimbali alors que li muy wax gëmu ci woon dara. waa ji dafa jàkkaarloo ak ñun wax ñu li ne ci xolam ne ñu vous êtes des pays de merde ay réew yu tekkiwul dara ngeen te loolu li tax mu wax ñu ko wolof njaay danaan bukki bu yebee waxambaane ci doxin wala. gis nañ suñu njiital réew ni ñu doxale ak ñun gis nañ richesse yi nga xamante nii moom la ñu am ñun Afrique muy pétrole gaz or zircon phosphate ak bépp ressource bu mënti doon mais bu ñuy def xayma ñoo bokk ci réew yi nga xamante ni ñoo gën a pauvre ñoo gën a ñàkk ci àdduna bi. lii moo tax ñoom mënuñu def nawle mënuñu jox cër. kon li koy faj mooy ñun africains yi ñu dellu gëmaat suñu bopp xam ne lii tax ñu jox ñu cër ci ñun lay jógee du ay Black Lives Matter ak yu ni mel wala ay discours dañuy liggéey d'abord ak ay doomi réew yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci bépp fànn xarañ bu ko defee duñu sax wër di réclamer respect dafay nekk lu naturel parce que day am lu ñuy représenter ci économie mondiale bi. bu ñu jëlee Joe Biden di président bu yees bu ñu sukkandikoo ci résultat yi ñu mujjee joxe mën nañu lu bari ci li Trump jëloon comme ay restrictions mën na soppeeku parce que moom day prôné li nga xamante ni mooy États-Unis bu ubbeeku. mën na am boo gisee africains yu bari di jubilé kontaan moo xam ñi nekk ci continent bi wala ñi nekk bitim réew gannaaw bañ ko falee moom Joe Biden c'est parce que moom ci programme dafa ni day delloo si xaar kanam gi États-Unis mus a am muy nation d'immigrants maanaam dëkk boo xam ni day yaatal bépp doomi aadama moo xam fu mu mën di jógee. ñun jël nañu suñu temps lire programme am moom Joe Biden mais politique migratoire bi nga xamante ni bëgg na ko amal bokk na ci li tax communauté noire yu bëree bëri votel ko donte am na ay afro-américains yoo xamante ni ñoom Trump lañ votel mais lu néew lañ ci électorat bi. mais nee naa leen nañu moytu borom bëñ yu weex yi nga xamante ni seeni pexe musiba naaru laay la ñu nar a jural. li ñu war a xam mooy États-Unis dafa tënku ci benn yoon woo xamante ni dépendrul ci benn président au contraire président bu ñëw da ngay tënku ci ay programme yoo xamante ni tëgg nañ ko depuis des dizaines d'années. programme yoo xam ni finalité bi mooy ñu am benn gouvernement mondial boo xam ni ñoom États-Unis ñooy nekk les chefs tey bu ngeen gisee seen concurrence ak Chine métti loolu moo ko waral ku ne yaa ngi xalaat jiitu bés bu ñuy samp li nga xamante ni mooy gouvernement mondial. loolu tey moo waral nouvel ordre mondial bi ngeen di dégg tey boo jëlee dollar américain bi ñu ngi koy mandargaal nouvel ordre mondial boobu nag day daganal lépp lu bon day tas famille traditionnelle yi papa yaay doom dootul am. teg ci défenseur borom ñaari tur yi ñi leen di jàppale di leen til tànk wala ñu bokk ci ñoom dañ leen di teg ci ndomba tànk yi gën a kawe ngir lan yokk seen doole. da ngay seet tey vice président des États-Unis kan la ñu tànn mu topp ci Joe Biden mooy Kamala Harris benn sénatrice boo xamante ni dundam gépp da koo jagleel défendre borom ñaari tur yi ay organisation góor jigéen ak jigéen yi ci seen biir ñoo ko ngemb. femme bii nii yematul rek ci défendre xeetu doomi aadama yu bon yooyu noonu. mais combat bi gën a mag mooy mbiru ñi ñuy woowe transsexuel maanaam góor wala jigéen yi nga xamante nii dañoo dem ba seen awra neexatu leen ñu bëgg ko soppi dem dooni góor wala dem dooni jigéen. kii moo nekk tey vice président des États-Unis ay africains musulmans wala chrétiens ngay gis ñu naan yaay dañoo fier ci ndaw si alors que li muy xeex ak li muy défendre lépp dëppoowul ak ñun li ñu gëm ñun en tout cas duñu wax benn xale bu jigéen mu roy ci ndaw si ndax du modèle du référence. défendre yenn ci lobby yi gën a bon ci àdduna bi ñi nga xam ne ñoo gën a yées ci lu yàlla sàkk moo ko tax a yegg si fii ñun nag Sénégal ñàkkuñu royukaay yoo xamante ni ñi ngi dund te nit ci biir réew mi di jëriñ Sénégal ci bépp fànn nag ay Fatou Sow Sarr ay Amsatou Sow Sidibé Fatma Samoura Seynabou Diouf Nafi Ngom Keïta Anna Sémou Faye nañ ñu baal pour ñi nga xamante ni limuñu leen mais Sénégal dafa bari ay jàmbaaru jigéen yoo xamante ni xale yu jigéen ñi mën nañ leen roy ñoo xam ni dañoo réussir ci seen domaine ci ngor ak dignité kenn mënu leen waxal lu ñaaw kon ñun soxlawuñu référence boo xamante ni défendre lu bon moo ko tax a yegg si fii tey. nga jël président wu États-Unis muy Joe Biden comme Emmanuel Macron ci taalibi dajaal yi la bokk lobby Illuminati yi gën a mag yi gën a dangereux ñoo ko ngemb dañ ko fee teg pour un programme bien défini boo xam ni daf ko war a exécuter moom Joe Biden li ci kanam nag raw li bët. waa ji dafa ñëw pour effacer bépp valeur chrétienne bi nga xamante ni réewu États-Unis dese na ko pour dooleel le nouvel ordre mondial. la preuve bi ñu annoncé résultats yi association borom ñaari tur yëpp wàcc ci mbedd mi def ay caravane yor seeni drapeau di célébrer.
kon gars yi ñii caaxaanuñu ñun ñoo nekk di fo ak nelaw yaakaar ni suñu problème Joe Biden wala beneen puissance moo koy réglé ñii dafa am ay agenda yu ñuy suivre te bëgg cee nag laaxaale